ne kilifa diine yi jàmm rek lañ bëgg te pour nga am leen faw nga ciy dox di ci wax jamono ba mu fiy nekk di tàngal ba ko kilifa diine yi daan wax waxu jàmm lu mu tontu woon jàmm lu mu tontu woon. ñun seen taalibe dong lañu amuñu garaat bu ëpp lool ak lu nit mën a wax wallahi ak fi ma toog nii seen taalibe dong lañu seen njaboot lañu lépp lu ngeen xalaat ma wax ko ci kanamu seede bu ngeen ñu wooye wala ngeen yónnee ci ñun ñu ngeen ñi ne yëkkati nañu yëkkati ngeen ñi ne teg leen dañu ko donc di feddaliwaat ko jërëjëf ñaan yàlla nag mu yokk leen wér gu yaram bu baax a baax ndax réew mi soxla na leen réew mi soxna leen de Mbàkke ndax réew mi soxna leen li ma wax dama koo xam soxna ba mu nekkee ci position de force moo tax ñu naan Ousmane mu nga fa mu nekkoon ba mu nekkee ci position de force laa wax lan la génn wax booy yi ne bu leen déglu sax kilifa diine yi ay ñoñom loolu dañ doon génn di wax ñëpp di ko dégg mu génnaat taxaw fii naan ñi leen yedd ak di leen wax loolu heureusement ba faale woo leen yéen sax ne ngeen ku dee sa yaay juraat waxu ko. te loolu la xale yi gis ba ànd ak ñun moo tax xale yi ne leen ku dee sa way jur juraat tax xale yi ne leen ku dee sa way jur juraat dee du ci am sax bu soobee yàlla waaye loolu day wone rek détermination bi sénégalais yi àndal détermination boobu nag ñoo ko bokk bu ngeen ci amee benn am nañ ci fukk suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal ñun. bëggul woon ku yedd xale yi bëggul woon ku leen wax waxu diine bëggul woon ku leen wax dara léegi benn nekkatul ci position de force xam na ko de doful dina moo la gën a xam ne gars yi pare wuñ pour dee mu ngi dégg booy di wax ne ñun pare wuñ pour dee waat. man tamit am na seetaan naa fi benn interview kenn ne non yàlla ñu jël si atam ay 5 ans pour ñu yokk si Ousmane Sonko man yàlla ñu jël 10 ans samay at yokk seen jël 10 ans samay at yokk si Ousmane Sonko jar na ko wallahi azim je le dis haut et fort yàlla yaa ngi ni yaa may tiim maa lay tiim yàlla na jël. mu ngi koy dégg doful bu fi wootee xeex kenn teebu xanaa mu xeex waaw loolu benn la beneen bi. man milliard bu ma ko doon jox tey jii ni ma bàyyil Ousmane Sonko damay lekk sa milliard ba pare te continuer nekk ak Ousmane Sonko parce que moom laa gëm te nag dara mënu maa jëlee ci Sonko de parce que li mu nu won wax ko ñu dégg gëm na ni moom de ci yoon woowu la nekk parce que boo gisee li muy delloo si ci réew mi nga xam ni kii fa mu nekkoon ba tey fa la nekk Diomaye na dil si. mënoo fee taxaw woote mortel combat woote gat sa woote loolu lépp délosé palais président bi ci palais bi watat ko. yow tu es né du mensonge namp mensonge dund mensonge nar dee mensonge ku buggul Sonko rek mooy alku ku alku rek mooy bañ Sonko mu ne mu neex mbaam naqari mbaam éléphant moo gën a rey taat. traîné ko door def ko comme Samuel Doe loolu lépp mënoo ko fee wax démb nga bëgg ñoo gëm loo ne yow nitu jàmm nga doo nitu fitna doo nangam ak nangam doo nangam ak Ousmane nag xam nga li ma neex moom sañ mën da xam bu baax mag ñi yàlla may na leen surtout xam nga li lay wan ne sama waxu sànq bi mooy ñëwaat ñoom duñ nit comme ñun xam nga li la koy wan lan la faama man leer na ma ne nit bu toogoon di la wax naka su dul dëgg du dëgg wala nit ki li muy wax yow xam nga ne kii li muy wax gëm mu feeñ sa kañam di nga gañ baa nga grimace baa di nga ko wan ne tu vois merde man du ma sa dof. jërëjëf président Ousmane Sonko. ñoo ngi sant bu baax. kàddu yi nga mujj wax. mu ne kàddu yi nga mujjee wax rek. doy na lépp. jarul dolli dara. xanaa gën a dalal suñu xel rek. di la seereel rek ne. ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen. ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene. kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. di leen ñaanal. suñu borom gàttandu leen ak tawfeex. li semb bi di rëy yàlla na ko suñu borom yombal. te yéwénal ko. te barkeel ko. loolu rek la ñuy ñaan. loolu bi ko dee ñaan ci réew mi yaakaar naa ne yéen nañu gën a dimbali. ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte. mooy seen yitte. mooy seen yéene. mu ne lu ñu ñaan ci réew mi rek yéene ci jiit.
kon jërëjëf liggéey baa ngoog ñoo ngi fi daal mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu waxteef bay leen ci xaj bu baax mag ñi dañuy toog gën laa xam ne xew laa nekk nan yow au delà de nante am na moo bu gën a fort maanaam fa nante commencé lañ waaye yow lañu do Ousmane daal maa la xamal ni képp koo bañ naa fekk bu bon bu bëgg wóotu naa fi soo mi sa day nampale baaxul ndax ku sam soo baaxul sam ful du baax Ousmane yéen a ko tax a jóg nag su ne boo gis muy wax ci tegu tudd Ousmane ndeyam defalul bàyyam dara mooy soowu xaj. pare ñoom fa mu jeexee lañ doore di ñëw dañuy bàyyi ci biir. sagesse ya teggin ya worma ya la xam ne da ngay am ne waxoo dëgg de xoolal ne ba ginnaaw suñu saay rek muy jëmm joo xam ne ci li ma xam musuma xam ab politicien bu mu jaxasoon ku yow mi te suñu Cheikh xam naa ko waaye ku mën a segg mbir te mën a setantal la te suñ borom may na ko wilaaye waaye may na ko xelum adduna it te xam naa cër ba nga amoon ci moom bañ na ko bu ma saan gis boo ko fekkee mu xawat wéré di sax boo fu jugee demee day wér loolu nag kooku am ci ku mel ne moom loolu doon na cant kon xam naa ne wéetal na la ni ma wéetale ma itam ndax àdduna sépp lu wéetal Sénégal gépp ko ñàkk yoonu mu wërtu ko ñàkk waaye yow itam xam naa sa digg ak moom kon fa mu la féete woon yàlla la fa yàlla féete ak barke suñu tubaab la ca des nag mooy lii nga wax rek fii àdduna toll jamono moom nii lay doxee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na àdduna du jag mukk waaye du yàqu mukk ndax nee na yàlla mi ko bindee te fas ko yéene tasaat moo tax kenn mënta fexe ba mu jag waaye nee na du yàqu mukk da tasagu ko tax na waxee ne moom sëñ bi daan daa wax ne bu mbir nee fang la ca sa wàll yow na nga fexe ba mu rafet kon ñun foofu rek lañ lay digale mooy yoon wii nga bañ ko wàcc te xam ne nit ñi am nañ caw yaakaar moo tax ñu toppee la nii yaakaar jooju nag comme li nga leen mën a delloo da ci jiitu mooy boo amee cër bu toll noonu da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ne yàlla suñ borom boo ko ñaanee la nga gën a bëgg day seet la nga gën a bañ boole ca moo ne yaar rek a mën a am nag boole leen te wala nga boole leen sànni kon ñàkk a jegu àdduna ñu toog rek ba nga taxaneel ñu tontu la waaye kilifa diine boo fi gis nga ñëw naan ko yëre ndey Seynabou bi greffage yi verre yi ni mu rafetee ni mu taaroo nga pare mu naan la ajarutu faama kolam gi maanaam dalaa bëgg a wax ca teggi la nga doon wax gëwuma ci dégluwuma ko lijjantiwuma ko ay kàcc ki sax moo tax boo waxee ak ñoom ba pare ba ñu leer na leen liñ leen di wax amul benn waaye benn mbir bu la képp ku ne Sonko day fen sa baay mooy fen képp ku ne Sonko day fen sa ndey mooy fen maa ko wax képp ku ne Sonko day fen sa baay mooy fen képp ku ne Sonko day fen sa ndey mooy fen yow tu es né du mensonge namp mensonge dund mensonge nar dee mensonge ku buggul Sonko rek mooy alko ay waaye ndaw allahu akbar mu doon man te maa yuuxu la ilaha illallah asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax maintenant nag xam ngeen ne maa ngi Touba fi mu toll nii moo tax environnement bi dafay changé mais nag maa ngi leen di jaare di leen wax ne voilà maa ngi nii Touba seen YouTube bi nga xamante ne nii tamit gars yi dañ ko piraté woon alhamdulilah seen YouTube bi jotaat nañ si du ma ne sama seen YouTube mais dama naan suñu seen YouTube bi nga xam ne moom la gars yi piraté woon fi may waxee yéen nii nag xaar ma wal leen yéen a gis gaa yaa ngi nii ci nag yi quoi di liggéey ci xidma yi voilà di leen wax ne nag comme dañoo nekk si màggal faaw ma barkeelu Ahmed Ndoye gis naa la ngay manipuler Ahmed Ndoye gis naa la ngay jaxase
xaaral ma xëj sama porte oto bi balaa ñu ma ko kiiwal voilà gars yi dañoo nekk nii di lewetal nag yi voilà yéen a gis noonu ñu ngi waajal nag yi di jullu ci xéwal yi quoi mais foo jaar ma xéwaloo la yow Ameth Ndoye parce que Ameth Ndoye yow Ameth Ndoye la mooy si problème quoi Ameth Ndoye ay waay Ameth Ndoye noppalikul ci mbiru Seydina Ousmane mu sell mi noppalu ko ci noppalikul ci mbirum Seydina Ousmane Ameth Ndoye la mooy si problème Ameth Ndoye sama seen YouTube baa ngi nii ñëw ma war ko savourer ak samay abonné mais foo jaar rek ngeen bëgg a ruube màggal gi lii fi Ousmane Sonko am amul kenn ku fi ñëw ko fi am gis nañ ay politiciens yu bari nag yu daw ñëw ci biir dëkk bi ba ci ki ñu wax ne moom moo nekk ca kaw ñëw na fi mais li fi Seydina Ousmane am kenn amu ko fi kon nag loolu dafa doon loo xamante ne nii faaw ñu fësal ko wane ko Ousmane Sonko mënoo leen ko jaxase kilifa diini yi Ousmane Sonko mënoo leen ko jaxase ak waa Touba bàyyi leen ci xel ngeen muñ ngeen nangu dogal bi yàlla dogal ci moom. am na ñeneen ñu may gis nag ñu ngi wax dinaa ñëw si yéen benn par benn pour l'instant nii dañoo nekk di voilà mais faaw mu ñëw di remercier waare sama abonné yi yëpp gis naa seen message gis naa message de soutien yi gis naa ñi nga xam ñoo doon ñaanal ma jotaat ci compte bi voilà gis naa lépp quoi di leen wax ni compte bi jotaat nañ si liggéey bi day continuer ngeen abonné partager like vidéo yi sama gars yi dañuy continuer liggéey bi de amul taxaw. kon dama bëgg nag état bi protéger ma ren ngir Touba mu màggale ji ndax incha allah xam naa nag dinaa daj lu métti ci biir jumaa ji ndax su may dem jumaa ji sax muy gën a métti ndax foofu danañ ma fa saxatoo bëgg naa tamit sëriñ bi tamit naa ko gis bëgg naa bu mu ñëwee incha allah nañ ma yóbbu si biir sëriñ bi xajal ma jàll dem ba ca sëriñ ba jébbalu nuyu ko ziyaare ko kon maa ngi koy ñaan yàlla sunu borom na ma ko yàlla may maa ngi ñaan nag président bi nag dama wutal escorte na ma wutal ñëpp képp koo xam ñoo xam ne ñett ba ñeent ñoo xam ne ñu topp sama ginnaaw di ma protéger ak nit ñi ndax xam naa ren moom pour sonn laa yoroon ci màggal gi kon maa ngi leen koy ñaan jaa ngeen jëf